kumba amul ndey ak garga. benn jànq bu ñu doon wax kumba moo fi nekkoon ak buju yaayam ak doomu baayam. moom nag yaayam dafa teeloon a gaañu. luy liggéey ca kër ga moo ko féete woon. ndaw saa nga ko tiim naan ko billaay gone gi yaa tayel dugub ji ba nga ko tàmbalee boo ji ba tey noppul gaawal tali reer. mbaa ngay xalaat cey gi dund lii lépp ndax di sama yaay ji dund. yaay ju ndaw ji mayu ko jàmm. bàyyi kumba nekkal la ko waaju ñàkk fayda ñàkk mën a yor kër. doomi bàyyi kumba amul ndey moom daawul liggéey dara ba dara boolo jeex. menn at aw maral wu méttee métti daanu ci réew. sàmmee jaaxle lool ba am ñu cay xalaat ne bi maral su dakkul sunu gétt yépp dinañu jeeg tàkk. noona ndaw sa dem ci àll ba wutim ndox. doom je xam ngeen ni du ko topp. ndax saa ngay xalaat cay man fu may nar a jëlem ndox tey. ndaw sa di dem ba ci biir àll ba mu fekk fu ndox taawoon mu daldi ni moo lii de ndox la ma ñëw jéem koo ŋàcc lu ma ci amee jël. ndaw sa jël mbàttoom di tànk di def ci ndabam di tànk def ci ndab la ba mu fees. ba ndab la feesee mu ñaan yàlla ndab la yokku benn ñaar ba ci ñetti yoon. ndab la yokku ñetti yoon. mu daldi ne ci xel moo ndax lii dinaa ko mën a yenu te awma ku ma dimbali. noona mu jéem mën la yenu ndab la. mu daal di jóg taxaw daal di ndooyoo ku ma yen. mbott ma daal di dott ni ko man de maa fi nekk te ku ma yen nga yoole ma. mu ne ko yow jàllal mënoo maa yen dangaa gàtt. ndaw sa metti ndooyoo ku ma yen. garga muy gaynde fekk ko booba mu ngay nelaw. mu ni bëret jóg toog dani loolu dey baatum nit ku nekk ci soxla la xaaral mu ñëw dem seeti. noona mu jóg daldi ŋar ba noppi ni ku yëngu ci sama àll bi kooku kan la. àll bépp yëngutu suuf si yëngu picc yi naaw nen yi toj ci tàgg yi tóortóori garab yi rot. gaynde ga dox wuti fa ndaw sa nekk. ba mu àggee ndaw sa ni ko ni yaay gaynde dama bëggoon nga yan ma sama ndab li ndax arab yépp ñëw nañu waaye kenn ci ñoom mënuma cee yen. gaynde ga ni ko mën naa laa yen wante di nga ma yoole nit. waxal kan nga may yoole bala ma laa yen. gaawal dama yàkkamti. noona ndaw sa ni ko kumba amul ndey laa lay yoole nijaay gaynde. garga ni ko ban bis laa koy jël si bëgguma ku ma nax de waxal lu wóor. ndaw sa ni ko na nga ko jël si dibeer jiir ñëw dinañu la ko yeewal ca pénc ma ndax dañu fay tëgg gaajo dibeer ji di ñëw
na nga dikk suuf seddee ba ca ginnaaw dëkk ba nga yëglu. ba ndaw sa yenoo ba noppi la wuti dëkk ba booleeg di xalaat su may àgg di ko yëgal sama nijaay. ba mu duggee ci kër ga rek la ni jëkkër ji ndox mii maa ngi ko amee ci àll ba nijaay gaynde moo ma ko yen kumba amul ndey laa ko yoole dibéer jii di ñëw la koy jëlsi. waaja ni ko kumba amul ndey nga ko yoole loolu du dëgg du yoon lu tere nga yoole ko sa doomi bopp. ndaw sa tëkku jëkkër ja ni ko xamal lu ma la waxul soo ci àndul am naa pexe mu gaaw muy dellu sunu kër. waaja xalaat kii kat caaxaanul xaaral ma gaawe ko noonu mu ne ko wax nga dëgg kay ndox mi day jar na loolu dinaa waxtaan ak kumba ci mbir moomu. ci la góor gu ñàkk fayda googu wooye kumba yëgal ko mbir mi. kumba tiit ba dar gémmiñ ko ni ko bàyyi yaa ma def lii noo amee xolub bàyyi ñu di ma yoole gar gi. góor ga ànd lool ak gàcc ni ko sàllaaw doom duma ci dara billaay duma ci dara lépp sa tànt la sàllaaw. ba mu ko defee kumba lekkatul naanatul xanaa lu dul di jooy rekk fu mu toll. suñuy lekk ndaw sa di ko kokkali naan ko su yeboo ngay lekk tey naan ndax gar gi moom su ñëwee dina la lekk. noona géwél ba wër dëkk ba di yëgle mbir ma mu nga naan dung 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 kumba amul ndey yoole nañu ko gar gi dibéer la koy jël si ci gaajo gi. bu gaajo gi demee ba xaaju guddi gar gi dina ŋar ci wetu dëkk bi di yëglu. bu boobaa su yaboo ku nekk dellu sa kër yaag sa waa kër te dugg ci seeni néeg tëju. nu ngi leen di xamal ni képp koo xam ni jéem ngaa fatuwaale kumba amul ndey gar gi dina tas sa kër. moom kumba amul ndey ci penc mi lañu koy yeewal gar gi. dung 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 dung. ba nga xamee ni dibéer ji jot na gaajo gay tëgg jànq jay fecc di fecc ba nga xam ni suuf sedd na guy. garga toll ca gannaaw dëkk ba daldi ŋar kumba amul ndeyoo yow lañ ma yoole. kumba amul ndeyoo yow lañ ma yoole. ca similaak saa penc ma ni seen ndew ñépp daw ñu bàyyi fa ndënd ya seeni dàll yenn musóor ay mbaxana ak kumba amul ndey ndeysaan mu nga naan wooy man fu ma jëm wooy man fu ma jëm xanaa dëkk bi amu fi ku mën a dimbali wooy man fu ma jëm. noona kumba amul ndey ni cey sama mag yu baax ya nekk gànnaar di jàng suñu yëgoon lii ma nekk ndooyoo ku may wàllu. melax ga dégg kumba amul ndey daldi ànd ak niir wa ni ray yi gànnaar jël magi kumba amul ndey ya yëgal leen la xew. kenn ci càmmeñ ni morom mi fooy fital mu ni ko dinaa sarale ñaari nopp yi. ka ca des ni ko man dinaa dog xol ba. similaak saa melax ga ak niir wa ni leen cëpp ca pénc ma. ba nga xamee ni gaynde ga ëgsi na ba defe ni lekk kumba amul ndey rekk ci des ku ci nekk
ci ñaari càmmeñ ya def sab sox fa nga waxoon. gaynde ga ni sànjang daanu dee ca pénc ma. Kumba Amul Ndey tiit ba xëm fa ñu ko yeewoon. càmmiñ ya daldi wàcc dagg buum ya ñu ko takke woon ba noppi dagg benn tànkub Garga def ci seen mbuus. noona ñu ànd ak Kumba Amul Ndey ni ko Kumba seetal fu ñu lay mën a dénkaane ba subaak jàmm. Kumba ni leen xanaa kër maam Faatu Njaay soxna su ma bëgg la. ca la ñu demee dénk Kumba Amul Ndey soxna su tudd maam Faatu Njaay mu ni leen cay Kumba maam lu ma metti ci lu ñu la def. toogal doom fii day sa kër la yéen day doom càmmiñ yu baax ngeen. noona càmmiñ ñi dellu fanaani ca pénc ma. guddi gi yépp kenn yënguwul ci dëkk ba waxuma laa sëqat ndax tiitaange. ba asamaan setee càmmiñu Kumba ya jóg dem ne dañuy nuyu ji seen baay. naka lu ñu agsi ca kër ga ba nuyoo ba noppi góor ga ni leen Kumba day ndeysaan gaañu ne ayu bés gee weesu cey sama doom ji. xale yi ni ko baay kon nga won fi ñu ko denc ndax ñu ñaanal ko bala noo dellu gànnaar. góor ga ànd ak ñoom dem ca sëg ya di leen won benn bàmmeel. fii lañu ko denc ngeen ñaanal ko ñu dellu kër ga. xale yi ni ko sunu rakk deewul. noona ñu nettali ko la leen Kumba Amul Ndey wax ba noppi won ko tànkub Garga. góor ga yuuxu ndax gàcce tàmbalee soppaliku garab. mu nga naan wooy doom wooy duma fekke mukk gi gàcce caay man. xale ba naan ko lu waay def boppam yàllay tey ji du seetaan. noona góor ga soppaliku garab ni déj foofa ca armeel ya. noona ñu bàyyeekoo ca armeel ya dellu ca kër ga bàyyi fa góor ga mu soppaliku garab ba noppi tey xalaat lii lépp ndaw su bon seema ko dugg lii lépp ndaw su bon seema ci dugal cey su démb doon tey sàllaaw duma ànd mukk ci li mu def wante réccu weesu na. ba ñu àggee ñu ni soxna sa gis nañu fa ñu denc Kumba sunu baay mu ngi ñëw nun daal danoo namm cere lool bëggoon nga toggal nu ko ngoon. doomu bàyyi Kumba Amul Ndey ja mu ngay xalaat cey man sama nopp lu dee jeex na cey Kumba lépp ak ndaw si xamuma fu ma jëm ak liggéeyu kër gi. ca ngoon nga soxna sa toggal leen cere ñu sukk wër ndab la di lekk ba yàgg kenn ca xale ya xalaat xaaral ma ñëw jox soxna si weewu gayndeem gi damay jëkkati sooli moo féete sama ndeyjoor mooy moom tibb bi. ndaw sa moom itam mu ngay xalaat Kumba dey xam naa war naa rees léegi ca biirub Garga yàlla na ko yàlla yërëm. noona gone ga tisooli daldi jox tibbam ba mu def wewu Garga soxna yaay am saraxub Kumba Amul Ndey. soxna sa ni ko seede yàlla jërëjëf doom. naka la soxna sa wonn tibb ba la tànkub Garga galanu ca put ga mu tàmbalee yu xeel mu nga naan waaye man foo jëm man foo yem. kenn ca xale ya ni ko Kumba mi nga yoole woon Garga deewul
li la fot wewu gar gi la noo ko rey soxna sa yuqeel doom ja di yuuxu mu yuqeel ba dem laaxira noona càmmiñi kumba amul ndey ya dellu ca maam Faatu Njaay jël seen rakk ànd ak moom dellu gànnaar foofu la léeb doxee tàbbi biir géej bakken bu ko jëkk a fóon tàbbi biir àjjana looloo tax wolof di wax ni lu waay rendi ci say loxo lay nàcc maanaam lépp loo xamante ni bi def nga ko yàgg-yàgg des na la ko fay